asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi tey sunu fàttalante ak yéen incha allah day tàmbalee ci benn qissa bi benn waay la woon boo xam ni dafa amoon benn kalbu ci këram. kalbu benn xaj bi mu demee ba mu yàgg xaj bi dee mu jël xaj bi suul ko ci armeelu jullit ñi. waa dëkk bi yépp mer mu metti leen lool lu nañu wax ko waa ji dem ci ki nga xam ni mooy àttekat bi nekk ci dëkk bi kalaame koog waa ji ni ko kii daal ab xajam la jël suul ko ci armeelu jullit ñi, waaw na ko dindi, def na lu bon. àttekat bi woo waa ji nga xam ni moo suul xaj bi ci armeel yi jullit ñi ni ko yow ndax li nit ñi ni wax dëgg la, yaa suul xaj bi ci armeel ya? mu ni ko waaw, ndax xaj bi avant muy dee xaj bi moo ma dénk ni ma bu ma dee suul ma ci armeeli jullit ñi. àttekat bi ne ko waaw, yow dangaa yëpp nit ñi walla lan? yow yaa ngi am sab xaj mu dee nga suul ko ci armeeli jullit ñi, ñuy wax ngay sabote naan xaj ba ma dénk nangam sàng. balaa àttekat bi di noppi ci kàddoom waa ji ne ko waaw sëñ bi man sax de wax dëgg yàlla bi ma xaj bi di dénk ni ma naa ko sol ci armeelu jullit ñi dénkaale na ma naa la jox 1 million. daal di yëkkati xaalis bi ne ko am dénkaale na ma ni ma naa la jox 1 million yow. àttekat bi jël 1 million yi ne ay ndeysaan, ay waay bi xaj waaye moo ko baax, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. bu ko waxee rek nit ñi ñëpp yéemu nag comme daal di dal ci àttekat bi ne ko waaw yow moom li mooy lan, maanaam dal ci kawam daal ak changement bu gaaw bi. àttekat bi ne leen dama càmbaraat xaj bi bu baax, ndax xaj bi xam naa ne ku baax la, ndax mi ngi bokk ci sëti xaj ba nga xam ne moo nekkoon asxaabul kahfi. kalbu asxaabul kahfi ñoom ñooy maami xaj bii tey, moo tax kii ku baax la, fi ñu ko sol baax na. loolu mooy xissa bi bokki jullit mu reetaanu nag lool, waaye jàngat bu rëy am na ci bokkum jullit. ban jàngat bi mooy ñu baree ci ñun nii la ñu mel. ak pas-pas bu ñu mën a am lu mu dëgër bu xaalis génnee rek ñu soppi ko. ñu bari ci ñun bu xaalis génnee rek ñu bàyyi seen pas-pas bañ jàppoon jàpp leneen, ñu bàyyi seen gëm-gëm jàpp leneen. soit ñu bëgg a dëggal neen wala ñu bëgg a neenal dëgg. xaalis moo koy waral li ci gën a bari. loolu nag lu mat a wattandiku la mbokkum jullit. ba ca des mooy saa boo nangoo jël xaalis bàyyi dëgg, maanaam boo nangoo jël xaalis pour neenal dëgg wala dëggal neen, jàppale yaa ngi lor askan bu bari. masalan damay expliquer dong nag. masalan ki nga xam ni tey dafa am oto bi am na ay jafe-jafe pour daw ci tali bi. benn waay jàpp oto bi, ñu càmbar ko gis ni oto bi am na jafe-jafe pour war a daw. borom oto bi yàkkamti na génnee dara jox waa ji jël xaalis bi ne ko kon demal. su boobaa waa ji jël xaalis bi mi ngi lor askan wu bari. ñan lay lor? ñi nekk ci oto bi ak borom oto bi ak ñiy dox ci kaw tali bi. ndax heure bu nekk oto bi mën naa am jafe-jafe, indil ko boppam, indil ko ay moromi otoom. su boobaa kan moo def jafe-jafe bi? mooy waa ji joxe xaalis bi ak ki nangoo jël xaalis bi. ñoom ñaar ñëpp ñoo indi jafe-jafe bi. fekk ba oto ba di am jafe-jafe mbaa muy def accident, waa ji joxoon xaalis bi lu néew la ma ngay lekk di noos wala muy ataaya te lépp ci moom la tàmbale. wala kat kii dafa tooñ, bi mu ñëwee ci àttekat bi joxe xaalis ñu jox ko dëgg. su boobaa yow mi ko def lor nga ñu bari. lu tax? mooy kii tooñ joxe xaalis ñu bàyyi ko, du bàyyi tooñ mukk. bis bu jot day tooñ parce que alalam la yaakaar pour di ci tooñ doomu aadama yi. lu mat a wattandiku la mbokkum jullit. loolu nag li ñu koy tekkee mooy nger, maanaam corruption. kiy joxe nger ak ki koy nangu. ñaar yi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee wax xadis bu raglu bu jaram wattandiku mbokkum jullit. abu hurayrata ci la jëlee xadis bi, ahmad ak ibnu xibbaan ñoo ko soloo. abu hurayrata mu ni laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama arrashi wal murtashi fi lxukm. nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam de
rëbb na. buñ nee nag yonent bi rëbb na mooy yonent bi yàlla bi ñaan na yàlla mu bañ a yërëm, mu bañ a jéggal, mu mbugal, mu toroxal, mu dàq yërmandem ci waa ji. mooy kan? arrashi, mooy waa ji nga xam ne dafay jël alal di ko joxe pour ñu nangul ko, ñu nangu àqu jàmbur jox ko. wal kiy joxe nger, wal murtashi ak ki ñu nger ci boppam. maanaam ki corrompre ak ki ñu corrompre yépp. Abu Hurayrata nee na yonent bi ñaan na yàlla mu dàq leen ci yërmandeem, yàlla nañu ci yàlla musal. maanaam kiy joxe nger ak ki nangoo nger gi, yonent bi yàlla bi nee na ñaan na yàlla mu bañ leen a jéggal, mu bañ leen a yërëm, mu dàq leen ci yërmandeem, yàlla nañu ci yàlla musal. kon yow mbokkum jullit, ak foo mën a nekk ci poste yiñ la teg, ci poste yi réew mi, bul nangu alal mukk pour neenal dëgg mbaa dëggal neen. soo ko defee yaa ngi lor askan wu bari, te képp ku ca loru ci sa kaw la ko yàlla di teg bu yowmal qiyaamee. te it yonent bi ñaan na yàlla bu fekkee da ngay nangu nger mbaa ngay ngeraate, yàlla bañ laa yërëm, yàlla bañ laa jéggal, yàlla dàq la ci yërmandem, yàlla nañ ci yàlla musal. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.